mu ne leen sàngara bi muy wàcc ci juróomi mbir la woon. sàngara su ñuy def ci raisin mooy biiñ bu xonq bi, ak sàngara bu ñuy def ci tendrement, ak bi ñuy defee ci lem. ndeke à partir de lem danañ ci defar sàngara, dañ koy fermenté, am yiñ ci boolee def ci alcool. benn bi xint la, lorso wala boog bele la ñuy xooj, wala dugub bi basi xooj ko rek ba mu nëb fermenté mu daldi alcoolisé mu nekk sàngara. mu ne sàngara yii la woon: inab, tamr, asal, hint, shair. Omar ne yii la woon. mu ne waaye tur yi mën naa bari, mën na koo ëpp, nu neex gaa yi ñu tuddee ko, waaye daal alxamro maa xaamara al aql, lépp loo xam ne bu ko nit ki naa ni am xelam dal di dem rek, loolee moo tudd sàngara. gaa yi nag yonent bi nee na mu jëg jamono dañ ko tuddee nu nekk pour bëgg koo naan. ñu naan lii ricles laag moom bokku ceeg gaa ñi buñ koy kii di ko dugal ci ndox di naan ak di ko dugal cim soow ak ñu tuddee comme njar, am ñuñ ko askaneeg ak yooyu yëpp sàngara rek la. ndax alcool ricles moo gën a nekk sàngara, ndax moom 90% ci moom yëpp alcool la, moom moo gën a fort. kon moom day lakke, boo ko taaloon tey mu tàkk, kooko gën a piré. kon nag bu kenn lii du sàngara waaye ricles la. ñeneen ñi ne lii du sàngara, li beer la, ci dugub lañ ko defee, ci suuna, ci nangam ci nangam. am na sax sàngara boo xam ne amul alcool, ñu ne dagan naa naan, wante man bëgguma ko ndax dafa wóorul. am na ci benn bu ñuy jaay ci dëkk bi naan day jëriñ nangam ak nangam, boo ko gisee rek sàngara la bu amul alcool, waaye daal wóor naan ko wóorul, matu ko woon. loolu moo di sàngara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mu jëg jamono dinañ ko tuddee tur yu bari pour bëgg kaa naan, waaye benn bi la. ndax kullu muskirin xamrun wa kullu xamrin xaraam, loolu la wax. loolu la yàlla di wax naan yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa ñi gëm alquran, innamal xamru naka sàngara, wal maysar ak xeeti wëre yi, wal ansaabu ak ya ñu sampal xiram yi, wal azlaamu ak banta yaag tomba yaag pettaaw yi ñuy yëngal pour xam baax naag baaxut, rijisun sobe la, min amali cheytaan, jëfi cheytaani la, fajtani boobu teet leen ko laalakum boo yéen tufli woon a ngeen texe de. ku ci bëgg a texe daal nee na da ngay bàyyi yooyu de. innama yurid nak bëgg na cheytaan an yuqia mu tabal baynakum seen diggante al adawat ak noone wal bagda ak mbañal fil xamri ci sàngara, wal may sare xeeti wëre yi. léegi nag tasaaro goo xam ne doy na waar. wëre dafa yaatu, wépp xeetu wëre woo xam ne dañ ciy dugal as xaalis, am kuy gañe am ku gañewul, loolu mooy may sar. la mu doonoon ci arab nag bokk la mu doon ci ñun. ñoom beneen façon lañ ko daan jëfandikoo, waaye mooy xeeti wëre yi yëpp mooy béréb yooyu tey ci ñun nga xam ne boo fa demee ay mag ñu ñàkk fayda, ñu gëmadi yàlla, ñu xamadi seen diine, ñu sàggan ñoo fay nekk di jënd ay kayit, di xool ay chiffre ki numéro yendu ci rek seen àddina yëpp nekk ca, duñu am dara te dañ ñàkk seen diine. loolu moo di maysar, xaraamun ittifaqan, yàllaa ko waxal boppam. wa yasaddakum, seytaane moo leen bëgg fekk tere leen an dikrillaay ci tudde yàlla, wa ani salaati ak ci julli. faalantum ndax yéen muntahuna way daytalu ngeen. waati'u llaaha toppaleen yàlla, waati'u toppaleen rasulu yonent bi. su xasee xaraam nag kon loo ci jëlee lekk ko it day xaraam. boo ko defoon ba gañe ci it la nga gañe baaxut, ndax dangaa am loo xam ne ab julit waru koo moom. amoon na fi benn waay personnalité la sax ci bu xaw a mag ci àddina si nile, muy ñooñu nga xam ne ñooy wax may macci, ku mag la ci ñoom. dafa ñëw ne ma léegi ñun danoo demoon ci kilifa sàngam mu may nu ay bon
ñun nag groupe la ñu woon bon yi nag ay mbaam la ay mbaam xuux la mu ne nañ ko jëli Sébikotane ba ñu génnee sama gars yi ku nekk ne moom daal du jël mbaam man ma jël bon ba ma demee Sébikotane ñu jox ma mbaam moo xam ne mu ne bon biñ ma jox numéro baa ngi ca nopp ba bañ ko génnee ñu teg ko ca bascule ba mu nekk téeméeri kilo yu teg ma nag comme duma ko lekk ma jaay ko daal di jël xaalis bi ba ma ñëwee nag jënd naa ci saaku ceeb yóbbu ci kër ga jënd ci diwlin la ca des ma siyaare ko saab sëriñ ma doon laaj nag ndax loolu moom dagan na ma ne moom day doy na waar waaye sàngara sa daal xaw mbaam ma daal yow moom nga lekk moom nga jënd yóbbu sa kër moom nga jox saab sëriñ itam nag mu ne sëñ bi déet man ceeb laa jënd ma ne ko waaw mais li nga ko jëndee moo dagganutoon a moom seytaane dafay làqu ci yu mel noonu waaye sadd ko mu fekk leen an dikri laay ci tudd yàlla wa ani salaati mu dox seen diggante ak julli faalantum ndax yéen munta woon a way dayte lu ngeen bàyyi ko de waati'u toppaleen laa yàlla waati'u toppaleen rasulu yonent bi topp roy waxdaru te ngeen wattandiku fa in tawallaytum su ngeen dëddoo bañ a topp faala moo xam leen ne annama ala rasulina naka war na suñu yonent bi albalaagu jottali almubin bu daa ji bir laysa ala alladina warul ñi nga xam ne amanu gëm nañ wa amiloo ñuy def saaliyaati farata yi naafila yi junaahun bakkaar ida fi ma ta'i moo ca la ñu mosoon ci sàngara amuñ ca bakkaar ida ma taqaw ndem ragal nañ yàlla kay wa amanoo ñu gëm wa amiloo ñuy def as-saaliyaati farata yi naafila yi summa taqaw topp ñu ragal yàlla wa amanoo ñu gëm summa taqaw ñu ragalaat yàlla wa ahsanu gis nga ni mu ko tegalee amanoo wa amilu saalihaati gëm nañ yàlla gëm alquran di julli di woor summa taqaw ñu ragal yàlla ba jël seen bakkan joxe ko ci jiyaar wa amano ñu gëm yàlla ba buñ demee ca xare ba du ñu daw summa taqaw ñu ragal yàlla bee nga xam ne dañuy rey yéefar ya wa ahsanu ñu rafetal ba nga xam ne duñ dellu gannaaw ba ñu rey leen ca ñooñu lay wax ne amuñu benn bakkaar de wallaahu yàlla yuhibbu dana fay almuhsinin ñi nga xam ne ñoo nekk di way rafetal de bàyyi na loolu masala yi aju ci sàngara dafa bon dafa bari itam yonent bi nee na naankatu sàngara ak jaamukati xiram ñoo bokk benn àtte loolu moo tax yàlla jeexalee ko fa alantu muntaxuun wax na feneen ne ñi nga xam ne lu yàlla aaye rek ñu def ko ak fu ñu ko mën a teg ak nu ñu ko mën a tuddee nañ wattandiku fal yaxdari alladina yuxaalifuuna min an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim nañ ko wattandiku ndax bés a ngi ñëw kenn du moomal kenn dara kenn du jëriñ kenn dara kenn du defal kenn dara kenn du musal kenn ci lenn te yàlla moo ko wax yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idin lillah bés boobu moo tax nit ki war koo ragal moo ndax sàngara mën nañ koo fajoo ulamaaw yi am nañ ci benn wuute alimaamu Shafii radiyallahu anhu ak xanafi yoona yi nee nañu kenn du ko fajoo waaye ndax yonent bee ko wax waaye su fekkee ne nag nit ki dafa doon lekk mu fot ñu ne jël leen ndox mu naan ndax li mu fot ci put mi dañ amu ko ñu ne sàngara rekk fi nekk te bu dindiwut fot mi day dee ñu ne na jël sàngara si guux ko naan ko ndax mu dañ Malik radiyallahu anhu ne déedéet man daal li ma jàpp mooy ndem yàlla moo ko xaraamal te ku loru yeñ wax na ko lekk medd la waaye du sàngara ndax yonent bi nee na sàngara du faj dara ay feebar rekk lay indi mu ne kon dee ci topp yàlla ci sam fot moo gën nga dindi sam fot ci sàngara bu xaraam xamoo ndax dee ci topp yàlla itam waaw yonent bi moo ne innahu laysa biddawa'in walakinahu daa
nee na sàngara du faj dara mu ne waaye léppam jàngoro la wax na moom alayhi salaatu wasalaam wa ma jaala allahu shifaa ummati fi ma xurima alayha yàlla defalut sama xeet ñuy saafarawoo li xaraam ci ñoom tax na ba dem naa ci ay docteur yu mag file ma laaj leen médicament ak garab yi nga xam ne day am alcool wala day am sàngara ndax dafa dul am yeneen bu amul yeneen te ku feebar bii rek koy faj doo am pexe fokk mu jël ko mu ne ma sëriñ bi daal li sama métier la xam naa ko li ma lay wax mooy bépp médicament bu am alcool am na buy faj la muy faj te amu ko kon ku ko bëgg a jël yaa ko bëgg a jël rek kuñ ko jox it boo ko xamee war nga dem ci médecin bi mu soppil la beneen soo ko xamul nag doo am bakkaar ndax yow dangaa xamul léegi nag atteb ku naan sàngara bañ jàpp ko ca xam naa bu sharia moon tey ab yaram wala jaaseem bu ñëwee fii tey dana caw ñu bari yaa nag ku naan sàngara buñ ko jàppee dañ ko yóbbu ci pénc ma summi ko caw ko ñeen fukki yar am na ñeneen ñu wax juróom-ñett fukki yar yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàpp nañ ko naan sàngara indil ko mu cawlu ko ñeen fukki yar Abubakar ibn Sadiq def na loolu Omar ibn al-Khattab nag bi mu nekkee xalifa xam nga moom daanaka jurisprudence Omar a ko fi indi muy ijtihaad moom mbir mu nekk day farlu génne ci atte am na atte yu bari yéen bi dana atteeg Babacar Omar bi mu ñëwee da caa yokk wala mu wàññi ca bañ ko laajee lu tax mu ne dama yar sama njaboot Omar bi mu ñëwee mu ne ñeent fukki yar dafa tuuti na gaa yi safut leen boo cawee bu ëllëgee ñu naanati kon nañ ko def juróom-ñett fukki yar loolu Omar ibn al-Khattab mooy ki ko rëdd Omar ibn al-Khattab mbër la woon moo xam ne mujtahid la kon loolu ñuy wax ijtihaad moom da ko daan def Omar moo ne woon ku faseete sa jabar ñetti fase ma def ko ndax parce que yàlla def ne benn suñ ko xoolee ruy mu génn ci biir bi buñ ko nàndal mu génn bu ñu ndee xonj nàndal ko ndax loolu day faj mu génn mu xam ne dafay dee saaba yi ñëw ne ko Omar nag waxal waxkat jot na ndax yow am na yonent bi daan def nga soppi ko yokk ci wala nga wàññi ci am na yu Babacar daan def nga yokk ci wàññi ci léegi nag yaa ngi bëgg a dem léegi fan la xeet bi jëm ndax dañuy wéy ci la nga doon def wala da ngay dellu ci dañuy dellu ci li yonent bi doon def ak Babacar Omar da doon yar njabootam dellu leen ca atte yi la yonent bi doon attee ak Abubakar ni Sadiq ndax ñoo ma gën Omar ibn al-Khattab am na téere bu tudde Tarajaatu Omar dellu gannaaw yi mu dellu gannaaw ci yem atte woon yëpp mooy parce ñett waaye fekk na rakk bu yi yóbbaale nañ ko gawar yi yóbbaale nañ ko ba fekku Maalik li ci gën a bari ci lay attee moo ne ci Xalil moo nekk ci Risaala fekk na gaa yi war nañ fas yi ba yóbbu ko waaye Omar gannaaw gi dellu def nu tarajo dellu gannaaw ca loola fekk gawar yi yóbbu nañu atte bu jëkk bi moo tax parce que ñetti yoon ci benn kàddu fase naa la ñetti yoon benn rek lay doon ndax takraar la mu ngi mel ni fase naa la ba ëllëg mooy waaw rek lay tekki déet rek lay tekki loolu mooy sunna mooy sharia Omar ibn al-Khattab nee na moom da doon yar njabootam ci lii ndax ñu bàkko moo tax boo demee ci taarixu tashri'u al-islaami yi Omar dellu na gannaaw ci bari balaa moo génn àddina ñu ne ko Omar waxal nag yaa ngi bëgg a dem léegi kan mooy nekk xalifa jullit ñi Omar ne tekk ba yàgg mu ne su ma waxee kuy xalifa bi ku ma gën defoon na ko muy Abubakar balaa moo dem ne woon na may xalifa te mu ma gën foofu te defoon na ko su fekkee ne dama noppi it waxuma kuy xalifa ku ma gën def na ko ndax yonent bi dem na te ba waxut ne kenn ay xalifa loolu mooy tontal Omar su ma ko waxee
ku ma gën wax na ko su ma ko waxul ku ma gën noppi na ci lii la wax dal di génn àddina loolu moo aju ci ak tey sàngara ak ijtihaadu Umar ibn al-Khattab ci loolu واغفر لنا ولمن من بيننا نسب la rëbb ca wax na fekk jóg boroomi makk wala boob loola kum dal lan moo di payam loolu lay wax ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran la yabluwannakum dana nattu leen laaw yàlla bi shay'in ci dara mina saydi ci ay rab tanaaluhu yey dana jot ko dana am ko aydiyakum seeni loxo wa rimaawukum ak seeni guntu li yaalama laahu ngir xam yàlla man yaxaafoo ku ko ragal bil xaybi ci fàddu gunta mooy këjj ab xeej la boo xam ne bant bi toll ni ab gopp ñu def ak weñ ci cat la kooku moo di rumx kooku arab dañ ko daan xeexee xam nañ ko lool bokkul ak sàmmu mooy bu ndaw bi kooku xala lay àndal waaye rumx nag dañ koy téye rek moom la wolof di wax gunt li ya'lam allahu ngir xam yàlla man yaxaafu ku koy ragal bil xaybi ci faddu fa man i'tadaa ku tooñ na ku jaggati na baada zalika gannaaw loolu fa loo ñeel na ko azabun mbugal alimun mu daa ji métti de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa taqtulu bu leen rey asayda aw rab wa antum te mbir moom yéen xurumun way xarmal ngeen makka wa man qatalahu ku rey rab wa fekk ma ngi xarmal minkum ci yéen mutaammidan mu nekk di aji tey ko fa jazaun war na mu fay ko misla ma qatala kem lu mu rey min naami ci juru kër gi yaxkumu di atte bi ci moom dawa adlin borom ak maanu minkum ci yéen hadiyan mu nekk hadi boo xam ne baalixil kaabati aji jot la mu ba ci kaaba ga aw kafaaratu taamu masakin wala mu kafaara leel ay miskin aw adlu dalik wala mu yemale loolu siyaaman ak koor su ko defee mudd bu nekk ab bés mu wooral ko ko li yaduuqa ngir mu mos wa baala amri mu jëfi mbiram moomale fa fan lay mujj afallahu bale na yàlla ama salafa ci le wéy na wa man aada ku delluwaat defaat ko fa yantaqimu laahu dana fayu yàlla mi ngi ci moom wallaahu yàlla aziz naa junat la ci kàttanam donti qaamin yàlla borom ak fayu la de waxi la dagal na ne lakum ñeen leen saydul baxri rabu dex nag muy rabu géej lépp loo xam ne dafa dëkk ci géej gi loola moom dagan na ngeen lekk ko wa taamuhu ak ñamu géej mooy jën wu dee na ci mataan mbir muy xéwal lakum ñeen leen wali sayaarati ak mu nekk xéwal ñeel ñi nga xam ne ñooy tukkikat yi de yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na wa taxuuru maauhu wal xillu maytatuhu mu ne géej mooy li nga xam ne laab na kum neex mu sangu farata kum neex mu jàpp ca te lépp lu ci dee loola dagan na donte rendi woo ko ñu ngi koy compter jën rab yooyu ñuy lekk ak yi ñu ñàkk lekk dañoo séddoo dañ koy séddalee ñaari xaaj ba ñett benn xaaj bi bari la mooy seddul bari ci jéeri ji rek lay dund mooy gaa yi nga xam ne muy comme mbëtt ak céwél ak yooyu booy dugal ci ndox mi rek moom mu dal di faatu am na ci yoo xam ne nag ñoom ci géej gi rek la ñuy dund ñoom ni ki jën booy génnee ci jéeri ji rek ab diir mu dal di dee am na ci ñoo xam ne nag barma yi ñi jàng science naturelle ñoo koy tuddee barma yi moom mën na ndox mën na jéeri ñooñu jaan ci la bokk yeew notamment jësit yi ci lañ bokk ak bariyeeg ak xuu yi yooyu ñoom ñooy barma yi maanaam rabu jéeri lañ waaye rabu dex lañ jësit mën na ndox lool ndox mu neex nag la man mënut géej waaye ndox mu neex rek ci la jësit di dund waaye itam ku mën jéeri ji la waaye lam mën cee biir ndox mi mënu ko ci jéeri ji ndox mi bu ci nekkee ci lay mën a xeex ci lay am doole na muy xeexee ci biir ndox mi boo ko fekkee ci bitti yaa koy ëpp doole waaye terewul buy jur sax ci bitti lay
lay nen si foofu lay juree waaye mënul jur ci biir ndox mi te it mënta nekk ci ndox mi lu yàgg lu muy mu génn noyyi ci jaww ji kooku moom mooy xaasiya bi nekk ci jësib bari itam noonu la mënee ndox moo yow waaye ñoom it dañuy dund ci jéeri ji yow nag moom mën na ndox lool waaye mën na jéeri day xeex ci bitti day xeex ci ndox mi itam lépp la man yooyu la ñuy tuddee barma yi wa ala kulli xaal kon loolu la alquran di nettali ak ñun moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne huwa taxawru maauhu wal xillu maytatuhu mu ne géej mooy loo xam ne ndoxam laab na waaye itam boo seetee ne lépp lu ci dee itam loola lu laab la mën nañ kaa lekk am na ci rabi àll bi yoo xam ne rod na ca jële nañ ci jaabir radiallahu an mu jëlee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na képp koo xam ne dangaa rey rabu àll dañ koy attee fekk yaa ngi xarmal gam-gamle ko ak rab yi ak bàyyi may kër gi nga fay mu ne bu fekkee ni nit ki dafa rey bukki dañ naan na ko jotee am xaaf mooy xar mu góor xaaf lañ koy wax buñ ne xaaf rek ñu dégg wolof yépp xam ne mu góor la mu ngi mel ni sikkit buñ ko waxee rek ku dégg wolof da nga xam ne góorub béy la mu ngi mel ni yëkk suñ ko waxee nga xam ne góorub nag la tukkal suñ ko waxee góorub gélém la loolu mooy kapsu nag moo am ku rey bukki am xaaf xar mu góor nga koy jotee ku rey kéwél nag ab gàtt ak lu mën a doon ku rey nag li nga xam ne moo di lëg mooy njombor mu ne kon as mbotee ngay jotoo loolu misaal la ci ñépp ñi nga xam ne ñoo rey aw rab fekk ni ngi armal ñooñu loolu lañ leen di teg mu di njot dee jële nañ ci ibnu jariru tabari boo demee ci tafsiru tabari abdullah ibnu abbas dafay wax ne ab julit bu xarmal bu rey aw rab balaañ ko àtte nag nañu seen ñaar ñu maando comme ni ko alquran waxee kon ku rey kéwél wala lu ko niru na jëlab gàtt mu rendi ko ca Makka bu amul loolu na leel juróom-benni miskin bu amul loolu na woor ñetti fan loolu mooy li nga xam ne moo di sharia de moom la alquran di wax naan yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran la yabluwannakum dana nattu leen laaw yàlla bi shay'in ci dara mina saydi ci awrab tanaaluhu dana am ko aydiyakum seen loxo rimaakum seen i gunt ya'lamu Allah ngir xam yàlla man yaxaafoo ku koy ragal bil ghaybi ci faddu fa man i'tada ku tooñ na ku jéggi na dayoo ba jàggati baada zalika gannaaw loolu fa loo ñeel na ko adabun bu alim mu daa ji métti de yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa taqtuloo bu leen rey sayda aw rab wa antum te mbir mum yéen xurumun way xarmal ngeen wa man qataloo ku rey na ko minkum ci yéen mutaamidan di aji tey ko fa jazaawun war na mu fay ko misla ma qatala kem lu mu rey mi ne naami ci juru kër gi yaakumu dana attee bii ci moom dawa adlin borom ak maandu minkum ci yéen hadiyan muy aji boo xam ne baaligal kaabati aji jot la mu kaaba ga aw kafaratu taamu masakin wala kafara leel ay miskin aw adlu dalika wala mu yemale loolu siyaaman ci koor li yezuuqa ngir mu mos baala amrihi wa baala amrihi mu jëg mbiram ma afallahu bala na yàlla ama salafa ci la wéy na wa man aada ku dellu ca loola fa yantaqimu laahu dana fa yàlla mu ngi ci moom wallahu yàlla azizun aji not la ci kàttan buntiqaamin borom ak fayu la waxi la daga ne lakum ñeel leen saydul baxri rabbu géej wa taamoo ñamam mataan mu di xéewal mataan mu di ab yobbal ak xéewal lakum ñeel leen wali sayyaarati ak mu ñeel tukkikat yi wa xorima xaraamal ibn aleykum ci yéen saydul barri rabu jéeri maa dumtum fekk sax ngeen xuruman di way xarmal wattaqullah ragaleen yàlla allazi yàlla mi nga xam ne tuxsharuna def na fa nga leen ilayhi jëme fi moom bàyyi na loolu mu ngi jëm ci néegub yàlla bi ni ko yàlla ormalee ak weer yi yàlla ormal ba wax ne bu ca kenn xare yenteel Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba mu tabaxaatee kaaba gi
histoire bi dafa gudd waaye duhul moo tabax kaaba gi da ko tabaxaat dañ ko tabaxoon mu daanu yàlla sant ko mu tabaxaat ko loolu yàlla noonu la ñu ko waxee wa iz yarfa ibrahima al qawaida min al bayt wa ismail kon dafa daanu woon mu di ko defaraat ibrahima ba mu paree ca loola dafa wax ne yàlla léegi day yeggal naa ci li nga ma santoon tabax naa néeg boo xam ne nit ñi mën nañ fa taxaw julli nga fay leen mën nañ ko wër nga fay leen ca loola waaye nag béréb bi ma ko def day xam naa dugul béréb stratégie ci wàllu économique ndax it fii du taw amuñu géej toor nekku fi amuñuy jën waaye def naa ko fi rekk de yaa ma ko sant wante yàlla man sama njaboot fii laa leen dëkkal loolu it yaa ma ko sant kon nag am naa sañ-sañ ci ñaan la ne mayal waa dëkk bi ay meññantaaki xéewal yu bari maa ngi ñaan nga may leen xooli doomu aadama yépp bëgg leen bokku ne bëgg fee ñëw ndax loolu mooy tax seen mbir di yéwén ndax ñépp bu ñuy ñëw dinañu indi alal danañu fa indi ay xéewal képp ko aj nee bi wala mu umra maa ngi ñaanit nga jox ko yiw ak texe àllaaxira maa ngi ñaanit nga jox ko noflaay ak sax ak dalub bakkan loolu yépp na yàlla nangul na ko Ibrahim foofu lay wax ca kanam ne rabbana inni askantu min duriyati bi waadin ghayri zi zar'in inda baytika al-muharram rabbana li yuqimu as-salata faj'al af'idatan min an-nasi tahwa ilayhim warzuqhum min ath-thamarat la'allahum yashkurun loolu yonent la Ibrahim moom la doon ñaan moo tax yàlla ne ja'alallahu def na yàlla al-ka'bata kaaba ga al-bayt al-haram néeg bi nga xam ne mooy néeg bi ñu ormal qiyaaman ngir taxaw jaamu yàlla li naa si ñeel nit ñi wa shahra ak weer wi alxaram wi ñu araamal a xare wal hadiya ak hadyuma wal qalaida ak yu ñu ràngal ya dalika loolu li taalamoo ngeen xam ne an laa nag yàlla yaalamu xam dana xam maa fi samawaat li ci asamaan wa maa fi l ardi ak li ci suuf wa an laa nag yàlla alimun aji xam la bi kulli shay'in ci lépp lëf de waalamu xam leen loolu xemem loola ak xuppa jaam yi ana laa nag yàlla shadidul iqaabi yàlla ku tar mbugal la wa ana laa nag yàlla gafurun aji baal la mu leen rahimun aji yaram la mu leen maa ala rasul warul yonente la balaaxu lu muy jottali wallaahu yàlla yàlla mu dana xam ma tubduuna li ngeen di feeñal wa ma taktumuun ak li ngeen di nëbb lépp yàlla xam na ko de qul waxal ne laa yastawi du yem alxabisa al aji bon wa tayibu ak aji teey de mu ngi ci aya 99 ci suratu almaida wa tayibu ak aji teey walaw ajabaka donte yéemoon na la kasratul xabis yi bari loo xam ne lu bon li la loolu mooy li nit ñi wax naan waa nangam de waaye ñëpp a ngi koy def gis nga lu bon bu ko ñëppay defit du ko tere bon de lu bon dafay bon rek bu yeboon ñëpp di ko def bari lu bon du tax lu bon baax moo tax yàlla ne walaw ajaba kasratul xabis wa taqullah ragaleen yàlla yaa ulil albaab yéen borom xel yu sell yi laalakum boo yéen tufli woon na ngeen texe de mu ne na ngeen def loolu de léegi bàyyi na loolu mu ñëw ci yaa ayyuha alladina amanu laa tasalu an ashya loola lu ko tax a wàcc solo nañ jëlee ci sayu muslim ñu déggee ci Abu Hurayrata radiyallahu anhu mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñu doon masa xutbal benn xutba mu ne ayyuha nnaas inna allaha qad farada la alaykum alhajja fa hajju benn waay yëkkati loxoom ne ko afi kulli amin ya rasulallah yonent bi ne yéen nit ñi yàlla farataal na ci yéen aj leen benn waay ne ndax at bu nekk la aj di nekk farata yonent bi noppi waa ji dellu ne ko afi kulli amin ya rasulallah yonent bi noppi ba mu ko waxee yoonu ñetteel yonent bi ne zoroni
amma taraktukum walaw qultu naam la wajabat wala mastataatum lu ma noppee ci noppi leen ci fàttewuma ko bu ma ne woon waaw kon at mu nekk aj war leen te du ngeen ko mën kon lu ma noppi leen ci moo tax ñuy tere laaj yu bari ndax daanaka bebbente la ndax li ñu indil weeru koor ak weeru xamariya mois lunaire li ñu indil muy nekk fanweeri fan yépp laaja ko indi waaye scientifiquement weeru mois lunaire mënul nekk lu muy ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ndax yeneen yi moo ko wax alayhi salaatu wasalaam moo dal di jël ay yoxoom dal leen di dëppee ne asharu hakaza dal di ne wa hakaza te benn baaraam bi ne wa hakaza mu ne weer noonu rek ñaar fukk ak juróom-ñeent lay doon waxam jooju dafa dëppoo ak scientifique yi kenn du ko ci weddi ñi xam tawqiit ak ñi xam tanjim ak ñi nga xam ne ñu ay xam-xamu astronomie ñoom ñëpp xam nañ ne loolu dëgg la ndax weer wi su teroo lu tax mu teru mooy jant bi daf ko raw tuuti boo ko seetloo bu ko jant bi rawee tuuti njëkk ko suux mu dal di génn su génnee boo koy seetlu ko moom amul leeru jant bi rek lay jël boor bi jant bi soyee fa la weer wi di féete li leer fa lay féete boor bi jant bi féetewul day xóot ab xóot la ak lëndëm moo ca nekk ndax keppaari suuf say nekk foofu su ko defee su ëllëgee mu gën koo raw mu yokk rek ulamaa yi ne bés bu jëkk benn degré leer la ko tëbb loolu amoon na jumtukaay bu ñu tuddee lawhul mujawwab moom lañ koy nattee weer bu teroo fii muy teroo ak fi muy duggee suuf boo ko nattee ci loolu mujawwab 40 degré lay toll du ëpp du yées léeg-léeg nag fa muy toll nekk béréb yoo xam ne day naqaree gis wala dañ ko gis nga gis gaa yi ne la tey gis ko lu jafe la su ko defee duñu ko gis waaye fokk ñëw na bu ko tëbbee genn leer benn bés boo léegi mu jox ko ñaar jox ko ñett jox ko ñeent bu ko joxee fukki degré ak ñeent weer yi daal di mat sëkk nag daal di tudd badr loolu mooy fukk yi ak ñeent ñu naan taalu nag la ndam ak tàmbali na nangam ndax ni mu ko rawee moo tax jant bi so nag fekk moom génn gun ñu ne dafa taawlu ak lëndëm su ko defee muy récupérer di jël ci moom benn degré leer nga gis muy gombaloo ci beneen boor ba léegi boor bale la doon leeree léegi boor bii lay leeree boor bale mooy lëndëm keppaaru suuf si nekk ci muy récupérer benn bu jëlaatee fukk yi ak ñeent mu récupérer waat ko mu daal di jeexal takk nag daal di ko raw bu ci ëllëg see muy ñaar fukk ak juróom-ñeent mu daal di génne scientifiquement noonu rek la kon li yonent bi waxoon ne asharu hakaza wa hakaza wa hakaza dëppoo na ak ñi nga xam ne ñooy scientifique yi moom loolu taxutoon ñu yónni ko waaye yàlla daf ko xamal lu nekk su ko defee nag lan moo indi mu mat fanweer ba mu ne weer nii la benn waaye ne ko suñ ko gisul nag mu noppi mu ne yow mi yàlla yónni léegi nag yow nga ne buñ gisee nan wori buñ ko gisul nag mu noppi waa ji waxaat yoonu ñetteel buñ ko gisul nag mu ne ngeen matal ko fanweer kon looloo ko ci indi waaye du ko mat mukk nag waaye laaj la moo tax laaj yu bari léeg-léeg masla nit ñi ci lay nekk dañ benn bàyyi daara dafa ñu doon jàngal yàgg na boobu ñoo ngi door a gis li ñuy tuddee aru magie xamuñu woon lu mu doon lu nekk nit ñi taawil ko ci yaxi mbaam laag yepp mbaam laag ndeke xorom ak soblu rek la kenn léegi ñu ngi koy def fii ak fu nekk ñu ngi ko fay def booba xamuñu ko léegi nag am ñu mantale ñu bari solo ñu dem ci sëñ daara bi ne ko lii ci yaxi mbaam tugal lañ ko defee di wax loolu waaye moom la mu wax daf ne ku ci gëstu ba xaraam ñëw xam naa da nga lor jullit ñi da nga lor doomu aadama yi te it mbir la moo xam ne kenn santul la woon nga gëstu fan la jógee ñëw na dagan na
al aslu fil umuri al ibaha mbir mu nekk dagan mooy ca cosaan xaraam day gaar après kon ku gëstu mu xaraam daal da nga lor bindee fi mooy laaj yu bari ak gëstu yu bari baaxut yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog waa ji laaj ko loolu mu wax loolu beneen waay jóg taxaw ne ko kan mooy sama baay mu ne ko diw beneen jóg ne ko yonent bi ana sama baay mu ne ko sama baay ak sa baay ñi nga safara beneen waay inna abi wa abaka fi naar mu ngi ci sayu muslim beneen waay jóg ne ko yonent bi man kan mooy sama baay te moom yaayam musul am benn jëkkër lu mooy ki ko yore rek moo mas a nekk jëkkëram musul am beneen yonent bi ne ko sa baay diw la bokk la ki yore sa yaay mu waaja dal di am kersa ak lu ko naqari lool ndax yaayam kooku rek ko mas a yore kon wax na ko loo xam ne neexu ko mu dal di mer lool alquran dal di ne yaa ayyuha alladina amanu yéen gaa ñi gëm alquran laa tasalu bu leen laaj an ashiya ci ay yëf yoo xam ne in tubda ndem feeñalef na ko lakum ñeel leen te soo ko mu naqari leen wa in tasalu bu ngeen laajoon an haa ci loolu xiina yunazzal waxtu wa dee fi wàccee alquran tubda dee su ko feeñal lakum ñeel leen afallahu bale na yàlla an haa ci loolu wallahu yàlla xafurun aji bale la mu xalimun ku lewet la xasaala laajoon na ko xawmun aw nit min qablikum ñu leen jiitu sumaas boo ñu mujj kaafirin di way weddi biyaa ci sababi laaj bàyyi na loolu mu ngi ñëw ci xeetu réer ya amoon ci jaahiliya mushrikoo Makka dañoo amoon lu ñuy tuddee baxiira genn gëlëm la dañuy xar nopp ba xar-xar bu yaatu nag bàyyi ko nag ci gëlëm yi di ko xool bu juree jurati ba mat juróomeelu yoon ba bu doom ji nekkee jigéen buy gëlëm bu jigéen ñu ne loolu seen xërëm yi soow ma kenn du ko fa yóbbu googu gëlëm kenn du ko rattati googu moo tudd baxiira mooy bi ñu xar nopp bi amoon nañ gëlëm bu ñu tuddee saayiba mooy gëlëm goo xam ne dañ koy bàyyi muy fari ca xërëm yaag ca fañ def yàlla ya foofa moo fay far di far fu ko neex gëlëm googa nag kenn du ko sëf leenam kenn du ko dog meewam kenn du ko ratta xanaa ñu am gan meewam gan rek moo koy lekk loolu moo di saayiba amoon nañ gëlëm guñ tuddee wasila mooy ñaari gëlëm yu bokk ndey ak baay bii di góor bii di jigéen benn ba tëb benn ba mu dal di jur loolu dina am ci gëlëm mën naa am ci nag mën naa am itam ci bëy waaye ci naaru góor rek la amut fas naaru góor soo ko indilee yaay ji boo takkoon bët yi sax andil ko yaay ji bu ko fóonee teg ko fa loolu noonu moom it noonu la ko yàlla bindee yooyu yëpp ci kéemaan yi nga xam ne yàlla moo ko def ci bàyyi na yi boobu nag nga xam ne tëb na ab jigéenam kooku la ñuy tuddee wasila bu juree bu fekkee ne li mu jur jigéen la ñu ne lii yàlla yi lañ koy rendil bu fekkee jur na jigéen ñu ne lii yàlla yi lañ koy rendil ak ñun ñoo ko moom waaye bu juree góor bu juree jigéen nag noonu lañ koy def bu juree góor ñu ne lii moom kenn du ko rendi xanaa yàlla yi rek lañ koy rendi kon bu góor bi pour yàlla yi la bu jigéen bi nag pour ñoom la boobu lañ doon tuddee wasila am na beneen buñ tuddee xam yi mooy kuyel gétt loo xam ne tëb na fukki gëlëm yépp ëmb nañu ñu naa kii nag kon aar na gannaawam xama zaaruhu aar na gannaawam kon kenn du ko tereeti aw ñam kenn dootu ko tere ndox lu mu lekk sañ na ko ndax léegi aar na gannaawam loolu mooy li nga xam ne moo nekkoon ci jaahiliya waaye nag li ci gën a garaaw mooy dañuy wax ne yàlla moo leen digal anam googu ñu koy def ci juru kër gi loolu moo ci garaaw de ibnu jarir at-tabari dafa génnee jële ci Abu Hurayrata muy wax ne dégg naa yonent bi alayhi salaatu salaam muy jàngal la ba yàgg mu ne ak sami ibnul juun nit la koo xam ne ku doyoon waar la ak sam ibnul juun yonent bi ne séen naa ko ci biir safara
yàlla nga ko mbugal ba biir baa ngi toj buutit yi sotteeku mu téye ci loxoom ak benn baljitam benn buutitam mu ne koo koy ak Samimul Joon ndax bon nga mu bonoon mu ne seet naa ko ci benn xindif te jurru xasabahu fi naar yeneen bi